léegi comme def nga sa ñaan def nga sëlmal nga ba def mooy ñaan yeeg yooyu yëpp waaw bul fa nekk di bind gis nga di bind ay mbir di def nii gis nga wala di joxoñ fii wala boog di dugal sa baaraam sa bakkan wala boog di def nii wala di def ay mbir gis nga wala di def nii di bind say loxo di def nii lii yëpp dafa xaraam, lii yëpp bidaa la. soo deewaaleeg lii waxuma la tiyaaba nga yóbbaale mais ay bàkkaar ngay yenu yaa ngi doon jaamu yàlla mais yaa ngi yóbbaale ay bàkkaar kon xoolal li yonent bi jàngale nga def ko ndax loolu rek moo lay yóbbu aljanna lu dul loolu mbugalu bàmmeel la mujj bu ñaaw waaye mbugalu yowmal qiyaama yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu góorgóorlu jàng suñu diine te nag déglu képp koo xam ne daf ñu naan yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lu dul loolu rek moytu ko kon mu ngoog ci gàttal lu ñu résumé la rek pour jàppale mooy yenn débutants yi débutantes yi ak ñenn ñoo xamante ni dañoo yàgg posé wu question ci ni ñuy jullee incha allah dinañ dugg nag ci plus de détails incha allah taala beneen yoon yàlla na yàlla sàmm ñu boole ñun ñëpp ci ay xaritam yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla ndax xam ngeen ni benn jaamu yàlla du ko nangu lu dul dafa sell fekk ni noonu la ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wasallam te li ñuy njëkk a àtte nit ki yowmal qiyaama ci ay jëfam mooy julli kon nañu bàyyi xel suñu julli yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna nangul ñu suñu jaamu yàlla yépp amin ya rabbi